soo leen bëgg a jot si yeneen vidéo yi abonné chaîne Codou Résistant activé notification yi abonné activé. ab taar ku mu tax nga takk jigéen boo ci juróo doom mu am gàcc taar yàggu boo xiifee mu dem boo meree mu dem jaaxel mu dem jaaxle mu dem ab ñaawaay nag loo gën a gudd fan mu yokk kon ñaawaay moo ko wóor ak taar amee dëgg. gën a màgg gën a ñaaw de moom. dara jaaku loos bu doon mayee mantum kon gëleem du fanaan bi déedéet. aku loos bu doon mayee mantum mantum mu nag laa xam mooy lan moom. mantum maanaam jëmm jëmm daal. bu ko doon mayee kon gëleem du fanaan bi est-ce que gëlëm am na jëm. day wax dëgg yàlla. gisuma bàyyi ma bu mu tollool déedéet mais foo ko seen mi sama. waaw am ngottu nag ku ca war gaynde daanu ci mandi dellu si waat sa kër indaale soog ruu siggal nga say bëgg waaye xalangal nga say bañ bañ nga xalangu nan. weer na de. war na yàlla yow kay. kay taal wax dëgg yàlla. li nga wax nii gisuma lu ko kenn képp la fi doomu aadama lu xëccoo laneen lu mu boo ci dugalee sa loxo njàpp asamaan te dañ caa jotiwu asamaan men. waaw jaa ñuy jaar naka téye. waaw ñu ngi tey. asamaan day. wax nga dëgg bu xëccoo tam ni ko fi bari. yàlla ba mu la joxee juróom-ñett jël ko ba nga ko jooyee rek la sa wërsëg dëpp yàlla ba mu la joxee juróom-ñett jël ko ba nga ko jooyee rek la sa wërsëg dëpp te juróom-ñett yooyu doomu aadama juy dox mi ngi ci yow te yàlla da koy jëlaat waaw yàlla képpay rocc man roftali rocc doole rocc no roppa néew doole rocc nopp dégg jafe rocc bët gis dootul neex rocc bëñ saa xame jafe rocc xel nga naag nga sampan kër gi tabax kër gi takk jeeg gi jur doomi ku yàkkamti teggi la wax ñu ne xewi waaw sëy moom balaa am ngoro rek a ji ngoro nag ba muy ñeent rek nga ci war a def tekk ak tey ak déggal yàlla waaw ngoro moom ñoom ci tudd sa mbokkum nday wala sa mbokkum baay dëkk ji yàgg ji la jikkoom neex bàkkuta ay bokkam nga tësay bokk ngeen daj loo ca fekk bàkko ci loo ca dal mu ñett ci rambaaj moom dëkk boo dem ñett ko fay dox ñett soo leen bëgg a jot si yeneen vidéo yi abonné chaîne Codou Résistant activé notification yi abonné activé.